Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya ayyuhalladhina amanu أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واهتدى بهديهم إلى يوم الدين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kullu dhararatin fin nar na'udzu billahi minan nar ayyuhal ikhwa ayyuhan nas ibadallah fattaqullaha haqqa taqwa wa'lamu anna ajsadakum 'alan nari la taqwa wa'lamu bi anna khayral hadi hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anna sharral umuri muhdatsatiha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin finnar ibadallah innal mubadarata bil imtisali li amrillah manhajul uqala wa sulukul atqiya wa alamatus sulaha qala ta'ala fastabiqul khairat fa 'alaykum an tastabdiru an tabtadiru iqtinaman lil furas wa kasban lil ajr وقال تعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون فالمسارعة إلى الخير منهج قويم واستجابة لأمر رب العالمين وسارعوا إلى مغفرة من ربكم ففي هذه الآية حث على المسارعة في أداء الفرائض ولإدراك تكبيرة الإحرام وإلى التوبة ولذا حكى الله عن موسى قوله تعالى وعجلت إليك ربي لترضى ولقد أتت عجلته عليه السلام إلى أمر محمود شوقا للقاء ربه فما أعذب هذه الآية وعجلت إليك ربي لترضى وصف عز وجل المؤمنين المتقين بأنهم هم الذين يسارعون في الخيرات ويتسابقون إلى فعلها قال تعالى أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون mbokki ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala ñi nga xamantene moy yow cyant diko dimbande ko waye diko jéggerlu suñu bakkar diko musulo suñu ayu bakkar ak suñu ñawtewu jëf gi sédena amul képp ku yalla gindi kër muñu la sank waye képp ku yalla sank kër muñu la gindi ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu gindi ñu ñu ngi sédena amul benn bur bu ñu wara jaamu ci dégg ku dul yalla subhanahu wa ta'ala té ñu ngi sédé itam na muhammad abduhu wa rasuluhu ab jamam la ab yonentem la waye ab kharitam la khaliluhu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala def ci mom xiwal ak ay sahabam ak kep ko xamne mu ngi tek tankam fi mu tegon tankam bi yawmul qiyam taxaw mbokk juliti nañu xamne suñu jëm yi nga xamantene moy suñu
suñu yaram ak tam li nga xamantene mom moy safara ñing nañu xamne itam ab njub té moy deg moy njub yonte la muhammad sallallahu alaihi wasallam lepp lo xamantene nak luñu sos la moy li gëna yes ci mbir yi té lepp luñu sos moy bida té lepp luñu sos bida la té bép bida mo ngi jëmalé boromam li nga xamantene mom moy safara mbokk yi ñékalante ci li nga xamne moy lu baax té ñu aaje woko ci jamono bu ne surtout jamono bi ñu nek jamono bi nga xamne shaytané kaf na ñep presque ñi gëna bari ci doom adamay kaf na leen té lim leen di xirtal moy lu leen saxal ci lu leen xirtal ci aduna bu leen di xirtal ci aduna di leen refetalal aduna ñi gorgolu ci aduna way fatte al-akhir mu nek lo xamantene képp ko am xel doxal yi ñi am xel la waye yoon la bo xamne ñi ragal yalla mom lañuy top yalla ñu la bol ci ñi ragal yalla man ragalay tam ci mbax yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ni fastabiqul khayrat ñeekalante len ci yiw ñeekalante len ci mbax ñeekalante len ci jëf yu bax lolu alquran la fastabiqul khayrat kon aya bi defay def ñuy digal pour ñu gawantu ñu am ay occasion pour mëna am li nga xamantene mom moy tiyabu yalla subhanahu wa ta'ala ne al-akhirah pour ñu dem ñu ligéyal al-akhirah kep ku ñëkalante fal nga ñëkalante ñu mel ñoru wa fi dhalika falyatanafasu al-mutanafisun ci mbiru al-akhirah mbiru jëf ju baax mbiru lu baax lu ñu ñëkalante la ñu ñëkalante ci lool way mbokk yi nañu set suñu xalatay xaladum adamay jamono bi ñu nek kep ko xamantene wax nañ ko mbiru aduna dina ko jaral lo xamantene ci waxtom ci dolem ci katanam ci leppam jaral la ko dépasser lola waye suñu ko waxe ci mbiru al-akhirah jaralu ko dara misal bi tay rek suñu waxon tay ne kep ko xamantene 3 heures de matin fekk na la ci biir jakka ji yalla wote wul de te ngeen ma wote 3 heures de matin kuma fekk ci biir jakka ji benen la jox enveloppe 1 million yaakar na ne so moy tul jakka ji waxuma fess de waye Colobane ji pay fess lettre am 1 million rek mbok ñata ñoy yole milliard ñata ñoy yole milliard milliard la wax te bay nañ ko fi yow ñu wo la nga nek ci marché bi wala nga nek ci quartier bi yalla subhanahu wa ta'ala wote wa fi dhalika falyatanafasu al-mutanafisun yalla wote juromi yon amul ben yon boko wuy hayya ala salah hayya ala falah 5 fois nga ne ci quartier bi febaro dara jottu la mbok yi amul ben yon bo uyu yalla subhanahu wa ta'ala ben way bu yore alalam bo xamne yalla ko ko denk mune ku aksi fi 3 heures de matin ma jox la 1 million quartier bi fess dem ndax yalla lan lañ waxon pour ñu jëkalante ci yalla ci khayrat la wax lu bax la wax lu ñu jëri ëlëk yowul qiyam la wax nañu gorgolu ci lool nañu jëkalante ci lool kon loolu moy li nga xamanteni mom lañu wara jëkalante mbokk yi ñëw na ci hadith bo xamantene da fay wone gañ ni ñu meloon ci ñëkkalante lu baax ki nga xamantene moy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu neena yaronte bi alayhi salatu wassalam def leen musañax ci nañu saraxé an natasaddaqa muna jamono bi muy wax nañu saraxé da fekk poste bi 10 mu am alal ci kërëm mu le tay nak lay ñëkalante ak waji nga xamne kën mënu ko jitu muy Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu tay la koy ñëk nak tay lay def lo xamantene mënu ko def mu dal di départ ci alalam ba mu am ci saraxé biñu leen digal saraxé pour mu jité ga jital ko fekk ko al-akhirah saraxé soosu mu ne ma dem jël sama genn walu alal indi tek ci kanamu yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne ba mako defé rek waje itam jog na dem na mom itam jëlina alalam bi mu ñëwé mom Umar ibn al-Khattab yonte yalla muhammad ne ko wa li nga indi lepp lo bayyi sa njabot mu ne ko bayil na sama njabot sama genn walu alal su dem 1 million la 500 000 la indi 500 000 ba nga njabot Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu aksi ne buccu la mu yore mu ne ko ñal nga bayyi sa njabot mu ne bayila den yalla
sama leppula indi sama alal yep la indi lan nga len baye mun abqaytu lahum Allah wa rasulah abqaytahum Allah wa rasulah fa qultu amarna fa qultu la asbiquhu ila shay'in abada mun ki moy ko xamantene mun mako jitu ci lu bax ci dara jemna côté budé pour jité jitu ko way manuma kon bokki je dimbalante wala bok jekalante ci lu bax mu ngi non bok na ci jekalante ci lu bax ñuy jema fexé di jema defal sañu bop donte ken sentu ko ci ñun ma ñu ñukoy jema def xalaat sax xalaat bu rafet sax jekalante ci lu bax la xalaat bu rafet rek nga am ko war ko mëna wax doom adamé jiruñu ci de mané bu ko xép ñawna ci misal ci ghazwatul ahzab jamono bi nga xamne wa makka wor nañ len nombo bu ñu bare dug biir makka ki nga xamne tane mo salman al farisi radiyallahu anhu bi mu gisene gañ nga xamne tane moy wa ahzab moy mbolo yi joge won makka ak ñu andalon yeb qad ahatu bil madina wor nañu makka wor nañu medine ndax medine ay montagne ko wor am benn yon benn falas bo xamne fofu nga muna jaar muné qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam mu na nopi de waye bu nga xettali dom adamay bu nga jirign dom adamay motax mu wax la mu xamone muné kunna fi bilad farisin idha husirna takhandaqna idha husirna takhandaqna ñun dal li ñu xamone ci guerre bi ma nekké faris lama gisone ñuy def actuellement mom la suñu situation laaj moy ñun suñu demone be guerre melni nga xamne gañu dañu wor nambu be bu dess ben côté côté bobu dañ ko don gas def ko khandak khandak moy pax mo xamantene gudday bi fas muñu ko tet waye xota bi ku ca duggu do mel na gëj mesa bok ñu gas khandak boba ghazwatul ahzab do fa demé mu nga fo dem nañ fa ñaar fukki fan ak juroom ak ben la yo xamantene mu nawara rek lañu sananti ay ki rek mais kene mu ta jottu borom bi yalla subhanahu wa ta'ala indi kene tanam indi ngelew lo xamantene ken xamul nim tollu indi taw indi ngelew be amna ko ñu xamantene ci seeni fas ak seeni ki da ngay ko xamantene da ngay yegg sa fas dutal ko wolé kon nga jël sa kanam mu and ak kanamu fas bi waye da ngay jutalu jël sa kanam jox ko bop sa fas bi ndax ci tangi sen lañ doon togge yépp fay li nga xamantene moy ci ñi jaxaso yalla subhanahu wa ta'ala duggal ci ñom roob ñu genn jihad am ci taxaw nañ fa am nañu jema ki sax jema tepp sax dem waye kenn na ko depp ci mbolo ñu ray ko ci saasi am ñoo xamantene dañu dugg ci sen ak sen fas sen ci pax bi mu ñoo genn mais def lu baax ak jekalanti lu baax mo tax mu indi rayu bi koku salman al farisi radiyallahu anhu والمسارعة للخيرات خلق عظيم ولو فوائد جمه جيكالنت لي باخ دي مانا جيكو بو رفيت لا جيكو جو ماغ لا بو كنا ورا جيرينو ورا جيكو نيكات لي تي لو باخ واي مبوك يي مو گن جيكات نيكالنت تي لو بوت لي ني خي فان ييب لان لا موي اي نيت ньо خامني دانيو خيتو سين بوگه اك سين لي ني نفس ييب موي لو بون لو ياك سوسيتي لو ياك ادونا ñun ñi xëccu na dédéet lu baax lañ fi soxla d'accord ñu ci lu lañ nek jëkalante ci lu bon ñu l'islam santé ñu ñi jëkalante ci lu baax moy gis lu kenn bugul lu baaxul ñu ne bu ko fi du fi amé loolu moy jëkalante ci lu baax su ko défé loolu dem na lo xamantene amna jiriñ minha qabulu du'a képp ko xamné sax da nga xëc ci def lu baax jamono jo ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu nang kon jëkatal jëkalante ci lu baax def lu baax sa'lul khayrat da fay tax ñu nangu li nga xamantene moy sa ñaan waaw qala ta'ala xolal yonenti bi ñu jëkalante rek suñu amé soxla rek lu baax rek gis nañ lu baax rek jëkalante nañ ci yalla subhanahu wa ta'ala ñaan ko yalla subhanahu wa ta'ala re wa zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warisin yalla ne fastajabna lahu allahu akbar wa wahabna lahu yahya وأصلح لناه زوجة إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين لو ني سونو روي واي زكريا غيسنا ني مام امول دوم
yalla buma baye man kesse rek yow yaay ki donale wutal ma kuma donnu bimu waxe lolou lu bax la di def lu bax nek ab yonenti bu ga baye ko xamantene def lay don ci lu bax lolou du lu bax mu ñaan ko yalla subhanahu wa ta'ala yalla ne bamuy paré rek fasajabna lahu ñangul ko ñaanam la ka lañ ko nangulé ñaanam wahabna wa wahabna lahu yahya ñu may ko ki nga xamantene mom moy yahya ibn zakaria muna wa aslahna lahu sawja ñu defaral ko li nga xamantene moy soxnam defa nekkon aqim ko xamne du jur yalla ne ma defar ko be muy jur mu may ko yahya lutax lolu lutax ma kep ku ma ñaan ci ñoom ma nangul ko ñaan bi muna innahum kanu yusari'una fil khairat lutax ma defal len lolu dañu nekkon ño xamne dañuy ñeekalante ci lu bax fuñu gis lu bax bu ko am ñeekalante pour def ko mala ya dhuna raghaban suñu don ñaan itam da fay am ak andak xemmem ak mbugue ak tiofel wa rahaban def don andak ragal bi tit yalla subhanahu wa ta'ala lolu wax yad'una raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in dañu nekkon ño xamne ci ñaan bi ñuy ñaan dañu don def don andak ragal yalla subhanahu wa ta'ala kon mbok yalla may ragal yalla ñan yalla may ragal yalla astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin kullu dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه وشكر له على عظم نعمه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى عباد الله إن المسارعة للخيرات دليل على حسن الإيمان وصدق اليقين فلقد وصف الله المؤمنين الخالصين بأنهم هم الذين يسارعون في الخيرات طلبا للصلاح والفلاح قال تعالى ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين nañu rag ñu ngi santat yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamne ci ñeek bi ñu defal ñukoy gërëm itam diko sant ci xiwal yu mag yi nga xamne def nañu ko defal nañu ko mom yalla subhanahu wa ta'ala di sédé wat ni amul benn bu ñu wara jaam ko dug mom waye mom dong lañu wara jaam waru ñu bokk waru ñu ko bokkale kenn diko magal subhanahu wa ta'ala di sédé muhammad alayhi salatu wa salam ab yonentem la jaamam la ab kharitam la mom sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yalla mu defal ci mom xiwal ak jaam ak kep ku top ci tankam bi yowul qiyam taxaw mbok juliti nañu xamne ñekalante ci lu bax ab tektal la buy wone ci refetu ngam yalla subhanahu wa ta'ala nit ki refetu ngam yalla subhanahu wa ta'ala nit ki ak itam am yaqeen ci yalla subhanahu wa ta'ala yi nga ñekalante ci lu bax day wone ne ki ku refet ngam yalla la waye ku am yaqeen ci yalla la ku am deggu ci yalla subhanahu wa ta'ala la yam yalla mayo yalla di melal ñi nga xamantene ño gem yalla te selal ne ñom kat dañuy jikalante ci lu bax ndax mu ci amé ab kexé mu ci amé ab mbax mu wax ci aya ne laysu sawaa ahlul kitab yamuñu de ñom ñep yamuñu mu ne min ahlil kitab am ci wa ahlul kitab moy yahudi ak nasarani amna ci xet bo xamne qa'imatun dañu taxaw tem wa yaqruna ayatillah ñu ngay jekalante ci lu bax di jang tere yalla ji ayale yalla ji ana al-layl ci bir ci gudi hinafila wa tax mu ne wa hum yasjudun
ñu ngay ñekalante ci lu baax di jang alquran ci gudi di nafila ci gudi du su yotal borom bi subhanahu wa ta'ala muna yu'minuna billahi wal yawmil akhir ñu ngi ay tegg ci lañuy ñekalante ci lu baax way ñu ngay gem yalla di gem bes bañu waye bokku na ci ñekalante li ñu ñekalante ci lu baax ya'muruna bil ma'ruf dañuy ñek dañuy digelal ñek dañuy ñekalante ci lu baax digle lu baax wayan hauna 'anil munkar dañuy ñekalante ci lu baax te lu bon wa yusari'una fil khayrat dañuy ñekalante ci ay yiw di ñu ñekalante ci def lu baax ulaika minas salihin muné kuy ut ku baax ñi ñoon ñi xamanteni ño bokku ci ñu baax yalla ñoo la boole ci ñooñ yalla subhanahu wa ta'ala lolu la wax ci aya yoyu mbokk yi nañu xamne def lu baax nekul julli kesse ak koor nekul joxe asaka kesse waye dafa bari ay façon dafa bari ay yoon bokku na ci wax lu baax bokku na ci def lu baax bokku na ci donte lu baax la wala lu rafet la dafa tuti su ko defé ki nga xamantene mo am jaqare ki nga xamantene mo am soxla na gawantu ci jëf yu baax ci wax yu baax su ko defé yalla subhanahu wa ta'ala defal ko lu baax ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu ñu baax xirtal ñu ci ñi nga xamantene dañoo bokku ci ñi jëkkalante ci yu baax mbokk yi kon jëkkalante ci yu baax ak sina de ngeen li waji doon wax sank neena samedi suba ñu ngi wara jëkkalante ci lu baax lu baax lolou moy maye deret pour kan pour suñu mbokk dom adama yi waxuma sa jul ci way dom adama yi mbokk yi ku dunal ben bakan mel nga ne dunal nga aduna si yeb te yaakar na ne tuba bi li ñu bari bari pexé lu ñu muna defar lu ñu muna fabriquer munu ñu fabriquer deret gisaguñu isin buy defar deret kon ku bugu deret fokoy amé ci sa moromu dom adama yi ñaata dom adama ño soxla deret da ngay accidenté da ngay febar be ay ni me amato deret da ngay wosin set wa da ngay dañuy dañ lay opéré yoy yep ay façon la yo xamanté dom adama def ci ñak deret so demone hôpital tay ñang ña teddi fofu la touru ci sen deret ken xamul lim tollu ñu soxla deret ken xamul lim tollu da ngay japp ne ñep soxla deret kon lolu motax mouma al falah organiser lolu diko yag diko organiser muy wo mbolem julti ñu ñew suba li dalé ci 18 ans ba ci 60 ans kep ko xamantene yalla baxé na la nga ñew pour maye deret joju su ko défé lolu ñaari bénéfice gannaaw payugu yalla amna ci ñaari bénéfice gannaaw payugu yalla nak dara upp ko solo ñaaral ben nabi moy da lañ la défalé sétalé sa yenen sébar yi nga xamantene am nga ko moy li ñi wax ki général visite général deuxièmement da nga xam ban groupe nga bok groupe ba nga su nekk def nga ko ay yoon dañ mën na am nga dem be am carte bo xamantene foko wone ñu xamne groupe sangam nga bok te loolu am solo la ku ne war na xam loolu nda accident du ñak fébar fébar bo yi ajo ki du ñak kon ñu ngi ñaax ñep di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu xirtal ci lu baax mbokk yi limay jéxalé moy lepp lu ñu mëna xicio tay be mu aksi ci ñun ba ñu mom ko ba ñu mom ko waxuma lu lewul de ma way mu lewul ñu mom ko ndenkaane la bes de na ñew nga yo bay ko fi nga dem yaw mi ko mom won suñu le diw joge na fi li ngay ñeeka ñak moy no no moy lan tour sa tour ngay ñeeka ñak bes buñ la dugale jele saket dugal la ci morgo bi ku ñewati do wax ne ana diw da ngay wax ana niw bi niw bi rek kon sa tour sa ngay ñeeka ñak sa tour ñak nga ko amato tour moy niw bi rek niw bi su fa témer nek kon itam ñu ñom ñep liw lañu tuddi ñew wa ñu ngi yobbu koor bi té ci dundu kene musula tuddé koor kene musula tuddé ñew waye balé yalla jëlé lam mom lam la denkon jël nako ruuxu ba ak lam am yépp nga ñu tuddé la koor bi ñu tuddé la ñew bi nga bayyi lepp lo amone encore duñ la ko askanal waye nangamam la won ñu tuddé suñuy annoncer né ba sangam lañ koy saraxal comme niñ koy waxé wala ñu koy déjalé ci kër sangam dañuy wax né kër gamu amono yof waxu ñu kër am nga yof dé ñu koy déjalé ci kër gam amu dama amono yof kër gamu amono Colobane kër gamu amono ñu dew jalé ci ñina ana soxna yi mu na ñi soxnam la yoon ñi ñoy soxnam ñu nekkon soxnam ñoo nekkon soxnam nekkatu ñu
dom bi ak simu ne ki domam la won ki ci dom yi la bok lepp la won lepp la won lepp la won de mané suñu lo xamantene day muju ci la won ndax mu na la yakal ci lo xamantene soko amé be faw jarna la ko jarna mu yakal la kon sabiqu bil khairat sari'u ila maghfirati min rabbikum nañu gor golu ci lu bax ñu xirta suñu bop ci lu bax ñu jital l'islam limu bëgg moy féré féré la soxla bëggul en campagne en campagne mo gëna assiré ci kuy tukki waye worul ci kuy dem allah kuy dem allah la mu soxla féré nga ji mu jitu la fekk ko fofu ah tukki nak da nga bëgg lo nga bu sa sac nga bu ko tiyé ko mo dëgël sa xel waye dé mom alakhirah mom dañu bëgg lo nga jital mu fekk la fofu kon nañu gor gor lu jital lu bax su ko défé ñu fekk ko alakhirah kon lu bax amul ap lo def te yalla bëgg ko rek lu bax la fexel nga xirta loy jiriñ doom adama yi luy jiriñ même malay defal lu bax doom adama duggu na ci aljanna ngir ab xaj bu mar mu yegg duggu ci bir pax mi indi ndox jox ko mu naan yoon ci bi ne ko duggu na ci lolu aljanna lan la def bax kan la defal lu bax xaj xaj nga xamne kula ko tuddé sa nga mer xaj waye bakan la wa li kulli kabidin rafdin ajr kon lan la اللهم ارحم بلادنا وسائر بلاد الإسلام من الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى اللهم اجعله سلما لأوليائك حربا على أعدائك اللهم ارفع راية السنة وأقم راية البدعة اللهم أقهن دماء أهل الإسلام في كل مكان اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك الخير إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبادك الصالحون ونستعيذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وأقيم الصلاة. يا أيها الذين آمنوا أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.